salli bi taslimin ala zil faraji badri tamaami wa karimil maxraji. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen ñi bàyyi xel seen télévision TH TV ñoo ngi fii ci tool yu am solo yi nga xam ni Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad moo ko sant Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad mu yaatal ko lool ci kër Cheikh Abdou Lahad ak kër Serigne Souhaïbou. ñu bari ci mbokki taalibe yi teew fi jaag baa ngi ni ngeen di seen muy liggéey bu am solo boo xam ni mbokki taalibe yi dugg nañ ci tool bi dagg dugub ji midi mu jeex ñu daal di def li nga xamante si ne mooy lippi def ab jaag ngeen gis jaag bi nii muy jaag boo xam ni bu mucc ayib la. liggéey bi lii nag day wane ak taalibe lii nag mooy yoonu murit lii mooy dëgg-dëgg mouridisme sëriñ bi joxe ndigal ñu liggéey ko ba mu mucc ay jébbal ko sëriñ bi ci yoonu murit rek nga koy gis lii mooy yoonu murit moo sos yoon wi raay bi noonu la jugee njaareem ñëw fii looloo yokk jumaa ji moo fi def jumaa ji xel koom ay lépp loo gis yoon wi si Elaaji Baara newoon na lépp taalibe yi la waaye lépp sëriñ bi la liggéey bu am solo la kon tax na teewaay bu am solo boo xam ne mbokki taalibe yi teew nañ fi rawatina waa taxal si bi sunnati bu Cheikh Abdou Lahad bu sëriñ Souhaïbou teew nañ fi ci teewaay boo xam ni bu mucc ayib la muy liggéey boo xam ni am na solo trop macha allah kon ñoo ngi sant ñëpp di am mbégte tey jii waa TH TV teew fi liggéey bu am solo kuréel 3 bu Mafaatihul Bichri tamit teew nañ fi teewaay goo xam ni gu mucc ayib la ñu gis fi waa kër sëñ Moustapha mu Cheikh Abdou Lahad waa kër sëñ Cheikhouna mu Cheikh Abdou Lahad waaye itam mboolem jabootu Cheikh Abdou Lahad gi kër sëñ am solo waaye itam Cheikh Abdou Lahad moom sëriñ Souhaïbou ay taalibam ñëpp teew fi mu liggéey boo nga xamante si ni bu am solo la kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom mu yóbbul ñu waat ci beneen at incha allah jërë ngeen jëf seen ndongo la Murtada Gaye fii ci tool yi ngir TH TV. yaa rabbana qallib salaamayka liman wahabta li bijaahi xayra aman yaa rabbana mudda salaamayka bila nihayatin liman salaati xabira yaa rabbana bassir xalilaka alhabib bi xidmati wa kulla saalihin labib آمين يا رب بحق وجهك يا واحدا ليس يرى مسبهك يا من لوجهك الكريم ذا النظام كتبت قدلي الأيادي العظام بلا أذى ولا جوى ولا خرر ولا عدا ولا بلا ولا ضرر يا من لوجهك الكريم ذا الكتاب كتبت هب لي عصمة من العتاب في كل شيء ظاهرا وباتنا وانفع به يا مالك المواتنا واجعله نفعا لذوي الأمصار وغيرهم يا